askanu Kër Massar daal di xëy aw tiis ak tiitaange ndax démb ci guddi ci la askanu Kër Massar dégg ay sox ay bale pistolet lu toll ci juróom ñu daal di koy tiiree bi nu xëy nag lañu gis ndekete gardien ba doon gardien koñ ba moom la daal di faat ay ndaw nag ñoo def loolu ci guddi gi ndax benn kankayri bu nekk na foofa moom lañ doon bëgg a dajji ba muy jàmmaarloo ñoom ca lañ ko dóor balu pistolet ndaw la daal di fay jaare daal di faatu kooko sax aw turam wax ne bii moom lañ ko doon woowee foofu ci Kër Massar pa rek lañ ko doon woowee mu nekk na benn waay boo xam ne bii mu nga jógee ca kaw ga dikk foofu ci Kër Massar ngir daan dooleem jëmale ko ci wàllum lii di sécurité mais nag ku soxla li nga xam ne bii moom mooy kaaraange da ngay woo Serigne Cheikh Tawfekh numéro yomb na trop ngay def 70 733 32 32 di masawu askanu Kër Massar ak ki nga xam ne bii moom mooy faatu ay mbokkam